حريص بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. li gën a fees ci bopp yéenekaay yi tey dama koy tàmbaleek Vox Populi moom la mu yéegal tey jilee nee na ñaari nit ñàkk nañ seen bakken lu toll ci fukk ci ay nit ñoom daal di am ay blessé ci ay jàppante yi nga xamante ne am na foofu li ca Xosanto moom Vox Populi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk nee na benn arrêté bu préfet bi ginnaaw ba nga xamante ne nag daal dina am yenn ci ay manifestation yu fa jip am nag ay jàppante diggante force de l'ordre ak yenn ci askan wa ba nag jeexee ci ñàkk bakken ak ay gaañu-gaañu séisme ba nga xamante ne am na ca Maroc lu toll ci ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci ñi ak ñaar ci ay nit daal dinañu ñàkk seen bakken bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ba tey it cyclone boobu le foofu lay nga xamante ne moo am ca Maroc ñu di leen ci masawu bu baax a baax Vox Populi moo ko xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar dinañ si ñëwaat point actu la ruée vers l'horreur à Xosanto ginnaaw ba ñu dawee jëm ci ay jafe-jafe ak jéy ga nga xamante ne am na ko fa moom point actu di ñu ñëw ak ñun ci leeral lan moo xew foofu la ca gox ba ak ñi ci ñàkk seen bakken ak gaañu-gaañu yi nga xamante ne bëri na lool point actu loolu la xëyee tey libération 2 orpailleurs tués par balle ñenn ñoo xamante ne ñu ngi doon wut ñiy gas ci wàllu or gi di ca yëngu daal dinañu faatu nee na la leen faat nag mooy ay bal yi nga xamante ne daal dinañ leen koo tiiree libération ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk nee na kenn ki am na lu toll ci juróom benn fukki at wala juróom fukki at ak juróom ñett amit juróom benn ci ay doom keneen ki am ñaar fukki at ak juróom ñaar leeral yi ci libération la ñu ko libéré ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien nee na grève lu toll ci 120 heures yoo xamante ne duñu fas xànc ak morom ma ñi ko def di collectivité territoriales yi mairie yi jamono ji dafa daal di tàggate mbeewu ndax la ñuy kaas moo di seeni droit la ñu bëgg ñu gestu leen Sud Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di enquête wax ne la présidentielle des inconnus présidentielle boo xamante ne nag lañ sa xamul bëri na lool la ñu xamul bëri na lool ñañ ca xamul bëri na lool waaye ña ca bëgg a teg samp seenu ndënd bëri nañu lool moom enquête ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Les Échos nee na Amadou Ba pense les plaies jamono ji Amadou Ba daal dina nag def wàllu pansement ci ña nga xamante ne maanaam ca góom ya def na ca alcool ak la ca aajow bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bi ko fesal ci xëtam bu njëkk dafa mel ni faj na yenn góom yi waaye nag ba tey am nay góom ya fa am Les Échos ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk damay njëkkanteeg waxtu wi ndax dañoo am invité léegi ci wàllu ni ñu koy waxee sax bourde du sang incha allah ak bulletin santé bi nar a jaar ak plaidoyer bi waa bourde du sang ñu ngi ñëw léegi ci biir xibaar yi di ngeen ko am afwan ci biir bulletin santé ak tonton Elbadou ñu ngi Les Échos moom la xëyee tey un match pas si amical que ça Les Échos xëyeewul bulletin santé bi de Les Échos li mu xëyee tey mooy un match pas si amical que ça moom match boo xamante ne xaritoo gi dañ koy wax rek mais du léppay xaritoo am nag fayuntoo ak wàllum waaw Les Échos loolu la xëyee tey en tout cas ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la mandat la mu mandaati tey jëlee nee na Aly Ngouille Ndiaye fausse la doon Benno Bokk Yaakaar Aly Ngouille Ndiaye jaxase na carte gi foofu la ca Benno Bokk Yaakaar ginnaaw ba mu jëlee ay bagages am démissionné ca Benno Bokk Yaakaar le mandat loolu la mandaté tey jëlee en tout cas la carotte ou le bâton moom daal da ngay jël carotte bi wala yat bi dal ci sa ndigg Macky noonu la jëfee xaw ma nag nu mu ko jëfee noonu ak nu mu ko doxalee ba ñiy génn ñiy gedd yëkkati seen bagage dem ñiy dem seen yoon le mandat en tout cas xëyee na ko tey ci xëtam bu njëkk ñan ñoo yor carotte gi en tout cas Amadou Ba bokk na ci ñi jot ci carotte bi Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam waaw moom jot na ci carotte bi moom xaw ma ko jot ci bâton bi waaye Amadou Ba moom jot na ci carotte gi bu saf suukar waaw ma tonton nee na ma yokk ci carotte bu saf suukar Walf ko te frais ngay xam bu mu naan correct Walf Quotidien nee na mauvaise camaraderie à l'APR de fi mu nekk nii jamono ji boo moytuwul est-ce que jëmul ca tasar waxuma ko de Walf Quotidien moo présenté wu beneen mandat ñu naan ëllëg yaa ngi fàttaliku bu ma naan la APR ci tas la jëm waaw je me rappelle waaw ci tas la jëm waaw dafa mel ni def fi mu nekk nii loolu mooy waaj a am ces cailloux dans les bottes de Ba nee na xeer yi nekk ci biir dàllu Amadou Ba
ak métti sol daal xeer yi nekk ca biir wala daal yu la xat nga jëm fu sori naaj bi tàng ngay dox lu ay di nga bëgg a yegg te doog du kii yàlla bu mu toll foo xamante ne mënoo ko faa summi Walf Quotidien moom noonu la ko junjee nee na xeer yi nekk ci biir daal di Amadou Ba waaye Amadou Ba waaye fu mu jëm soreetul de juróom-benn weer yaakaar naa moo ci def. waaw juróom-benn weer waaye léeg-léeg nga passé ñetti fan nit ay dàll yu xat ak dàll yu am xeer. Walf Quotidien en tout cas loolu la ko junjee ne dafa mel ni xeer ya nekk ca biir daal di Amadou Ba yooyu lee naka gaaw summi de balaa musiba di ko dal ñu dem ci l'Observateur Amadou Ba là où le bas blesse nee na fa mbir yi métti fa mbir yi gën a métti lan moo tax affaire yi métti ca moom le choix de Macky et ses dégâts. L'APR une division et un malaise dans le silence. Assemblée nationale, la majorité hypothéquée, le bloc des maires se fissure. lii yëpp la listé ne mooy ñuul ci soow mi l'Observateur ñëw ci ñuul l'info la mu informé tey nee na le décollage de la pré-campagne jamono ji ak waajtaayu campagne ji wala lii nekk ci wetu campagne ji jamono ji daal dina tàmbali pré-campagne la ñu nekk dafa mel ni campagne bi tàmbali nañu ko depuis ba Macky ne bokkuma wala avant Macky sax naan bokkuma gars yi commencé woon nañ ci campagne l'info informé ñu ko ci xëtam bu njëkk ñu dem ci lii quotidien la mu wax ci lii nee na moom les bons points d'Amadou Ba en tout cas bi mu laa ba mu waxee la ñuul si soow mi ñëw na nag wax fii li nga xamante ne moo di Ahmed Ndiaye li nga wax rafet na li nga yor rafet na les bons points d'Amadou Ba nee na points yi Amadou Ba am ci lii ñu ko tànn yaa sa yaa ngi ree de loolu de laa foog en tout cas Ahmed li nga xëyee tey Ahmed li nga xëyee tey fës na ci xibaar yi ne xam nga El Hadj Malick Sarr mi fi solo loon El Hadj Malick Sarr waaw bu Massa Waranka waaw Massa Waranka moo ñu sololaat ñëpp ñun ñëpp la sololaat man xamal ñëpp la solo ñun ñëpp macha allah sama bos bu ma génnee sama Elbadu bokk na bokk na kay sama yaay bokk na wala bokk na lii quotidien ñun ñëpp la wax yow tonton xanaa déggoo olof nee na ñun ñëpp kay waaw nga bëgg ci seeg sama nee na galo rek ma bokkul neex lii quotidien mu ne ma jama ak Elbadu la boole waa bidiw bi la boole quoi bidiw la boole d'accord mais sama yaay tonton galo am moom amul moom bokkul nag dinaa la wax la Serigne Fallou waxoon chauffeur am ba ni lu yaatu bu àddina yàlla waaw ba ñuy yóbbu ba muy ànd ak chauffeur ba ñu ñëw ba ci benn rond point benn corbillard di romb mu ne waaye kii lu xew waaye lu muy yuuxu nii mu ne kii xam naa ne ku faatu lay yóbbu waaw mu ne ko ku faatu lay yóbbu mu ne ko waaye yàlla na ko yàlla yërëm waaye yàlla na daje ak yërmande yàlla amiin amiin waay chauffeur bi ne ko sëriñ bi kii ndax war nga koo ñaanal mu ne ko lu tax mu ne ko waaye yow kii kat ñii tubaab yi la ñuy yóbbu de mu ne ko luy tubaab yi mu ne ko yow iñaan nga di mu ne ko àjjana ni mu yaatoo waaw nga bëgg cee segg ka ca bokk nga bëgg cee segg ka ca war a dugg ka ca war a dugg mu ne ko waaye ne ko yàlla yërëm waay yaa nañu yàlla dolli sutura waaye yow tamit dëgg yàlla waaw dëgg la moom vraiment dëgg yàlla yére yi El Hadj Malick Sarr yi waaw wax dëgg yàlla jërëjëf Sarr lii quotidien bàyyi leen ma dem les bons points d'Amadou Ba waaw ku baax la Amadou Ba mooy troisième fois yaakaar naa mu ñu sol ay yére merci jërëjëf Sarr yal na yàlla barkeel ko boo paree naa ci ñëwaat su ma paree ci waaw damay wax léegi boo kenn daggaan ndax mu gaaw a pare waaw bu ma kenn daggaan Ahmed fexeel bu ma daggaat les bons points d'Amadou Ba nee na points yi Amadou Ba am jamono ji ak li tax ñu tabb ko waaw yooyu yëpp listé na ko ginnaaw bu mu waxee lay ñuul ci soow mi lii quotidien loolu lay wax ci lii tribune moom la mu wax ci loolu nee na un contexte défavorable à Amadou Ba moom it waxaat na ci yeneen jamono ji ñu toll ndax Amadou Ba moo doon ki ñu war a fësal ca Benno Bokk Yaakaar ak fii jamono toll l'équation du coût intenable de la vie des jeunes qui fuient la misère au prix de leur vie le PM face à l'handicap majeur de la désunion de Benno Bokk Yaakaar tribune loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk moom wax ci lay ñuulaat ca somm ba tey direct news am na leneen luy ñuul ci soow mi di Aly Ngouille Ndiaye nee na lu toll ci 16 des 19 maires du département de Linguère le lâche moom ba mu bàyyee Benno Bokk Yaakaar nee na ci fukk ak juróom-ñeent waaw mooy 19 fukk ak juróom-ñeenti maire yee yeewoo ca Jolof fukk ak juróom-benn yi dañ ko bàyyi waaw dañ ko bàyyi fukk ak juróom-benn yi ci fukk ak juróom-ñeent yi waaw fukk ak juróom-benn yi ñoo bàyyi Aliou ñoom dañoo bàyyi Aliou dañoo ànd ak Amadou Ba mi ñu fal
ci Amadou Ba la ñu ànd. Direct News moo ko xamle de ci xëtam bu njëkk di ci leeral du département de Linguère la lâche waaw loolu la xamle ci xëtam bu njëkk Ali Nguy Ndiaye moom jaar na fi de. L'As nee na l'unité ou le déluge booloo wala tasaaroo ba faw Benno Bokk Yaakaar wala taxalikoo tasante yaakaar L'As ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xam ne ñu dem ci beneen xët yor la mu yor tey jii nee na le scandale RTS et la désacralisation des institutions ginnaaw ba mu defee en direct cérémonie bi ñu doon wane kan mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar ca palais ba RTS def ko en direct am na yeneen télé aussi yu ko def direct moom yor loolu la xëyee tey neen dafa mel ni dafa am leen luñ teggi ci mbirum voilà ak ak yelleef ak la moo doon taxawee réew mi quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk mooy ndey ji réew njaaxaanaay la tëddee la war a tëddee waaw la war a tëddee réew mi quotidien dispersion de l'opposition jamono ji ak opposition bi tasaaroo ga ñu tasar l'autre atout du candidat Amadou Ba li war a est-ce que du moo war a arranger Amadou Ba xam naa après diñ ci def benn 2-3 minutes ci commentaire rek li ma wax lépp ci Amadou Ba mi ñu fal ak opposition bi tasaaroo gi est-ce que Amadou Ba du doon benn solution aussi ak benn yaakaar réew mi quotidien est-ce que loolu du benn avantage ci moom Macky Sall dafa wax carrément ne moom il sera pas candidat à l'élection présidentielle donc il faut que moom ci boppam APR il faut ñu am seen candidat ci biir APR keneen koo fay teg Aly Ngouille Ndiaye dañu ku nekk maa wax donc de dañu déposer ñoom ñëpp seen ay cahier de charge waaw du loolu lañ koy wax waaw ku nekk déposer ñoom ñëpp ñu déposer ndoo waaw léegi ki nga xam ne ni moom moo war a tànn wala ñi nga xam ne ni ñoom ñoo war a tànn ñu gis ne Amadou Ba moom moo remplir critères yëpp waaw jaadu yëpp waaw loolu lañ gis ñu ne kii la waaw donc li doon gën ci APR mooy ñu àndandoo ñoom ñëpp sotal ko sotoo jàppale ko fexe ba loolu noonu bu ñu weesoo loolu nag bu ñu weesoo loolu maintenant ku ci nekk mën nga indi say mbiru bopp teg waaw mais fi mu nekk nii l'heure n'était pas à la division waaw surtout ak fi jamono toll waaw ak fi jamono toll l'exclusif choix candidat Benno Bokk Yaakaar coup d'état di la wax foofu la ci Benno Bokk Yaakaar à l'APR comme au PS du temps de Diouf dafa mel ni APR dafa xaw a ndroog PS ca jamonoy Diouf ginnaaw ba Diouf kiiwee amee kuñ tànn waaw ñeneen ñëw après am nu kii dafa mel ni loolu moo nar a répété waat ñu dem ci beneen xët l'exclusif ci beneen xibaar Le Soleil gis naa sa portable dégg nga effroyable révélation sur le suspect ki nga xamante ne moo dafa faat genn soxna di Kaaya Njaay ca ne Saalam foofu la ca Kër Mbay Fall moom Le Soleil loolu la xëyee tey ak la enquête bi xam lekk la ca aajow yal na yàlla yërëm ko te yal na yàlla dolli sutura yàlla defaraat xol yi ak xel yi bés bi le jour nee na audience avec Macky après le choix de Amadou Ba ADD sa brak audience bi mu amal ak président de la République Macky Sall ginnaaw ba ñu tànnee Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo dafa mel ni daal dina njuuy nu mu ko njuuyee ak la mu fas yéene def Macky tente de raisonner le président du CSE lui propose le poste de premier ministre Abdoulaye Daouda Diallo pas emballé veut rester logique avec lui-même loolu yëpp ay kaddu la Arona Dia nangam sangam ak lañ ca indi ku nekk wax nay xalaatam yéey ci yàbbi ci bés bi le jour ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar wax ci leneen di wàllum tàggat yaram moom laa koy ndar keppee du prestige à Diamniadio jamono ji amical match xarito Sénégal Algérie bu 19h jotee lay doon mu nar a doon nag lu rëy foofu la ca Diamniadio fayu lay doon wala rek wane ne maa la man ba faw stade loolu la xëyee tey en tout cas napp nañ ñu torop ñu tëjee ko ak sunu lamb je vais ramener la couronne dinaa fexe ba roi des arènes moom dinaa ko yenu Ama Baldé moo ko wax ginnaaw ba mu ko promettre ñi di waa Pikine loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi ñu dem ci la pensée du jour di kàddu yi maam Abdoul Aziz Sy Dabakh septembre Tidiane 14 septembre la ñu jëm di anniversaire maam Dabakh moo tax ñu ne 14 septembre maam Dabakh nous parle ñuy ziar bu baax trondoom Dabakh Mansour yal na yàlla yàggal la fi tant que Sénégal ànduñu booloo nekk benn dafay dellu ginnaaw rek réew moo xam ne xam-xam bariwu fa alal bariwu fa xol yi juboowuñu lu mu yàgg-yàgg dafay dellu ginnaaw rek di kàddu yi maam Dabakh tonton Oustaz Serigne macha allahu taala xam nga maam Abdou Aziz Dabakh ay kàddoom saa bu ñu ci defee taxaw seetlu daf ci jàngal rek daf ñuy tegaat ci yoon réew moo xam ni dëgg-dëgg li ñu am ci ay kii bariwul
kàddoom yi rek moo ñu mën a dimbali macha allah taala yàlla ñu yàlla defal ñu dégg ak topp macha allah.